ñu waxtaan tigi nag tigi ba xam ne xisbu ak wird bokkul xafiif kaamil yooyu ay ahsaab la du wird wala du al wirdu laazim fil xaraka al muridiya wird bi nga xam ne képp ku ko jël doo nga ab sëñ Bamba nga tigi doonte ne liggéeyaloo ko mooy al wirdul xaatim kañ la ñëw am nañu ne waaw sëñ bi kat moom kon joxe woon na wird wa nee ci gànnaar ni kat ak sin la ko suñu boom jox wird wa waaw al wird bil maana al am bil mafhum al am secret bii salaay salaam moom ma ko jox ne yàlla ko jox kooku wird la bil mafhum al am ama bil mafhum al xaas nag wa bil axas al wirdul xaatim bii njaarim la maanaam jëm sa sin la nga xam ne mooy nihayatul mata sëñ bi mat na sëkk lam doon wirdi wii la ko sun borom jox nga ne moom bi matee sëkk lam doon mel na ne mënatul a jiggi ab jéego booba lañ ko jox bi wirdu xaatim sëñ bi booba bi matee sëkk lañ ko jox loolu de xanaa. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Aliou na ngeen def Njaay mbaa jàmm rek alhamdulilah sëñ Aliou mbind mi amoon naa ko bu yàgg-yàgg xam nga wird bi moom sëñ Tuubaa ci boppam moo ko tudde wird ne bii mooy kaamil ba ca des mooy xafiif loolu yi ñu ci daa waxit lépp sëñ mët dem Jóob Dagana moo ko wax moo ko Ahmad Buldul Xasan moom la ko sëñ bi njëkk a jox bind na ci téere ba mu tudde dalilu man raamat dalil fii wirdi cheikhina al muqaddamil jalil sëñ mët Lamin it bind na ci téere ba mu tudde ixnaawul adim bi xabaaya wirdil Cheikh Xadim lu mel noonu la ko tudde mag ñooñu nag lañ ca wax dama yaakaar ne ay xalaat ak i gént ki mënu ko tebbi daal moo tax man foofu laa ci taxawee ñoom seen wax yooyu daal ñoom sëñ mët la wax ne xaatim bi zayl la mbicc rek la maanaam faru la banqaas la ci feneen ndax niyaabatan anil kabiri la wax day wuutu bu mag bi nag moom la tudde wird fi ne day teqale wird wi ak lu dul wird wi mustaamilu zayli mustaamilu wirdi mustaamilu wirdi dafa xam ne wird wi ñaari xeet rek la mooy xafif ak kaamil loolu it moom la Ahmad Buldul Xasan wax ne wird wi maanaam benn wird la woo xam dafa am ñaari nusxa kenn dafa am ñaari kayfiya muy xafif ak kaamil bi lii kenn du ko tuddee sax wird ci ñoom kenn tuddee ko wird ci ñoom teewul des na ko wax nag ma axoos xaatim bi itam dégguma ci ne day firi lu mujj déedéet fi ne amul kenn ku la mën a wax maanaam waxtu sàngam la wàcc waxtu sàngam la ko ci mi joxe déedéet loolu amul ci delluwaay yi ku la ko mën a wax fi ne day natt la rek waaw waaye amul ci delluwaay yi fenn fu ñu wax ne waxtu sàngam la wàcc moom xaatim bi fi ne waa gànnaar yi ñoom surtout na laqad jaakum rek lañ ko tuddee juróom-benn laqad jaakum la ñu xam ne sëñ bi daan na ko joxe te bu fekkee waa gànnaar ñoom ba fa sëñ ba di dem xamoon nañ ko xam nga loolu day wane ne kon mën naam sax mu njëkk gànnaar xaatim bi itam li ma ci dégg mooy yuxtamu bihil wirdu xatama yaxtimu maanaam day mottali wirdu wi fi ne da ngay jël wirdu wi boole koog moom bu ko dee di ko def ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ginnaaw gee loolu de laa ci déggee te mooy la mag ñi wax ñi nga xam ne ñoo jonjoog sëñ bi jële ci moom xam ko sëñ Mat Lamin lim tontu sëñ Mor Joojo moom leera na ci naññi moom léegi nag moom bu fekkee dañuy dem ci xalaat ak yëf rek loolu moom kenn ku ne am nga sa xalaati bopp mën ngaa wax mbir yi noonu neex maanaam xees bu bokkut ak wird moom donte sëñ bi xafiif bi moom xees bu la ko tuddoon ba muy doog a wàcc waaye nag gàmmu ga ca topp rek la kaamil bi wàcc moo indaale sax turu al wirdul maaxuus minal lay njëkk loolu amul lenn luñ daa tudde wirdul maaxuus minal lay waaw jërëjëf moo tax loolu moom jërul yaakaar naa di kii waaw man fi ne xafiif bi def naa ko lépp fukki at ak nangam kaamil bi nag yàlla def ma dem ba xam bu wér ne mooy dëgg-dëgg wird wi yi ci des ay jaar waaye da ngeen agsi ci moom te loolu sëñ Mat Lamin wax na ko Ahmadul Xasan wax na ko moo tax kon loolu yaakaaruma ne jar na daal coow ak kii